muy leen jox tey wàllu crise scolaire bi, maanaam njàng mi ak njàngale bi, tolof-tolof yi nga xam ne ñu koy dund tey, dama ni njëkk wax ne injustice sociale la, maanaam ñàkk maandu ci ni ngay doxale penc mi surtout ci njàngale mi. Suñu leen delloo ginnaaw fàttali leen Barki Dembo Ndiaye bi ñu fi jëlee nguur gi fi nekkoon, année boobu mu demee année scolaire bi yàqu woon na, année balance la woon, mais bëgg toog ak merek yi fi nekkoon tax nañu diggaate fi loo xam ne nee nañu mën na nekk. Buñ demee ba ci biir ñuy diggaate loo xam ne mën na nekk te ñoo ko waxal seen bopp, ñu mujjee di tuumaal syndicat, di tuumaal enseignant, dañoo bëgg xaalis, avancé nañu nii, avancé nañu nii. Kon dañuy xoolaat lan moo xewoon. Kon parole yooyu ñu joxoon bu ñu ko mën respecté, bu ñu boolee enseignant yi ak peuple bi, bu nekkee njàngu xale yi soxalu leen, bu ñu boolee enseignant yi ak peuple bi. Parce que am na ñu def sorti di wax waxu nañu dagg seen salaire, yàgg nañu dagg salaire enseignant yi, muy metti lool ba fi may wax yow nii. Am na ñu génn di bëgg taxañ année scolaire bi wuutal ko ay dates pour rendal examen yi. Mbokk yi, examen yi ñuy rendal xool leen date bi mu nekkoon ak fu ñu ko yóbbee, distance ay fukki fan ak juróom la. Essentiel mooy nguur gi nañu fexe rek examen seen yoon ci qualité njàng mi. Réew bu toll foofu ci crise, ñàkk fonk institution boobu di defar nit, di développer réew, nguur boobu war nañ taxawar xool ay mbiram. Côte d'Ivoire Barki Démb la, xeex nañu fi lu mat fukki at ñu ko doon teewee. Guerre civile laa wax, seen système scolaire taxaw, est ce que matul 4 ans, mais ba tey mën ñu leen dab. Kon ana lu ñu préparé suñu doom yi, ana lu ñu préparé suñu jarbaat yi. Kon bu nekkee ne dañuy politique di diviser pour régné même, Barki Démb gis ngeen am ministre bu génn doon kilifa ci béréb bi di wax ci turu ñoo xam ne kenn gisul kenn ci wetam, ba pare mënul wax ni diwoo ma wax lii, diwoo ma wax lii, loolu mujjee na andi pëccoxoo ci biir. Kon commencé nañu diviser ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, mais enseignant yi nañu bàyyi xel. Dafa am loo xam ne boo koy xeex day mat, parce que tamit nguur buy jaay doole dangay digër bopp ni moom, loolu dama leen koy jox. Parce que tamit démocratie boo ko tuddee, bu fi génn di dóore di amee rek nañu xoolaat ban démocratie ngay wax. Lu ñu def xale yi cees, xale yi nekk victime ñaar yoon, jàngalu ñu leen, dóor leen ba gaañ leen, ci ban réew la ñu nekk? Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon nguur mënuñu nangu nit ñi fi nekkoon Barki Démb di soli chemise yoo xam ne dafa furi ngeen baal ma, nga xëy romb leen ñu gaare ñetti oto seen bunt kër au nom de quoi? Parce que nangam nga rek tout simplement. Injustice sociale boobu bu amee ci réew, nit ñi foo ñu fippo. Njàng ak wér-gu-yaram la ñu gis ne dafa sooxe ci Sénégal te réew ci lay doxee. Misaal yi ma leen jox jox naa leen ko di waaw. Barki Démb Kigali, Rwanda lay wax, xeex nañu fi bi xeex boo xam ne ña dee ci doomu aadama tey am nañu fullaw seen capital moo gën a set ci capital tey ci Afrique. Mais ñooñu lan moo am? Mooy volonté. Mais comme fu pas ñu toog fii di bëgg layal loo xam ne mañu ko la, maa ngi ñaan képp ku ñu tuddee da ngay négocier wala ngay arrangé na ngeen wax nguur gi dëgg. Dañu yor nguur goo xam ne ay pexeem la yor, bu soxlaa dara di wuti pexe day woote négocier, bu demee ba mu tële di menacer. Nit nag boo jiitee ay réew doo leen menacer, parce que ni nga bëggee fi nga toog nan ci def sa bakkan, am na ñoo xam lañ fi bëggee toog foofu def ci seen bakkan, mais loolu yitteluñu. Kon menace boo ko tuddee ci démocratie, yow moom dañu laa war a seppi ci liste boobu nga xam ne ay démocrate lañu tudd. Dinaa dëkk seen salaire, dinaa leen dàq, dinaa leen sanctionner. Te loolu ki nga koy waxal moom loo ko dafa am liberté. Te nag liberté xam nga mooy lan? Malheureusement démocratie ni muy définir liberté baaxul. Dañ naan liberté mooy na bàyyi nga def sa sañ-sañ, mais non, liberté mooy li nga bëggul def bu la ko kenn defloo. Loolu mooy la liberté, li nga bëggul def bu la ko kenn defloo. Bu ñu wañ loxo enseignant yi dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn, te da ngay liggéey bi retraité doo am kër. Te nag fan nga mën a toog ci réew moo xam ne kii jàngale xelam war a dal, war a préparé ay leçon, war a nekk ci confort boo xam ne pas sax bu débordé mais xelam toog. Mais nan nga ñëwee classe di xalaat dépense bu manqué? Nan nga ñëwee classe di calculer le man sama kër dañu ko luyee, léegi borom kër gi woo ma fii? Yooyu ni ñu ko waxtaanee
ñom ñu tok ci seen yoyu ku ci nek ñu favoriser la au nom de quoi parce que yaangi bok ci tel parti parce que yaay diw mais tour waru won andini salaire xam xamay andini salaire sénégal touray andini salaire mais du xam xam mo jox ni salaire kon nañ leen jox seen ak kon nguur gi la wax ne kuy wax wax ko deug professeur assane waxona dimbali ku togn ak ku ñu togn ñi négocier lool nañ ko jox yonent bi neena bo fekke ku ñu togn ak togn dimbali ko ñu ne nan lañuy dimbalé ku togn xam nañu dañuy dimbalé ku ñu togn mais nan lañuy dimbalé ku togn mu ne ngeen tey ci loxom ngeen nako waxo deug yow ya togn na ngeen ni nguur gi mo togn ay nak malheureusement ku ci nek am nga ño xamne ñoy défendre ce temple ñeneñ di calculer sen poste kon nguur gi tay fi mu ne tay ragal na population bu mera ko mu bëgg examen lo xalé yi qualité jang xalé yi baxul fan lañu jurat lan mo waron fit bi daw moy kay rek xalé jangu ñu sen mbokk yi bëggu ñu leen sacrifier ku ci gis lu sen nga yobul ko sa doom parce que tamit duma tok 4 mois sama doom jangul ñu bëgg ko sacrifier ci examen ba xam da koy raté di dabal ané ba kon dañu tok wax li jang bi dikoy jagal ñu jagal ko système bi baxul système enseignement bi baxul il faut ñu tok xolaat ko su ko defé ñu bay digaté djema diviser fi djema tumalaté fi jar ko li enseignant yi wax dafa leer moy jox leen sen ak respecter leen ndax enseignant dañ ko waron yëkëti go xamné amul ku tolok mom dayo ku fi président ñola jangal ku fi médecin ñola jangal ku fi tekki enseignant mo la jangal malheureusement sénégal li nit ñi enseignant amatu fi valeur amatu fi gëtt dañ ko faté carrément ñala jox misal jangalal xalé bi né examen do gis sax ko fa jaar né la jëre jëf non mais bu ñangam ya xoo lu né dañ la ko yek kon yag na ñoo mu ñom gatch ngalama yalla fay kon loolu nañ koy bayyi xel loolu suñu xalaat la ci mbir mi té ñu xam bu baax li ñuy wax nak bu nekké nak dañu nekk di xëbalaté de menacer ñun ñëpp dañu denc parce que injustice dañ ko sétane ci bir sénégal non parce que ñun xam nañu nguur bu baaxa ba xamul ta sax ko qur'an mo ñu ko décrire firawna dund na 63 ans ci nguur lu ne def nako ana mu tay mo nga fele ci musée égypte bi top teud lu ne def nako day dicte nit ñi ay loi ne len lima gis ngeen di gis fi moy yoon wu juppi ana mu tay kon nguur yoyu amatu luñ ci impressionner bu nekké pouvoir yunte yalla souleyman ngelaw loko doon yobbu xam nga fi dañuy escorter mais ngelaw li mo daan yobbu prophète souleyman lu mu wara voyager 1 mois def ko ben gontu kon amul nguur bu ñu impressionner amul doomu adama bu nekk ci ben pouvoir bu ñu impressionner parce que yalla daf ñu wan tibu nguur yoy be dañ ko ngeen barma dañ ko démystifier kon deug rek mo fi nekk te deug nak kenn du ko xaar ci diw dañuy tok deug ci deug di xaar kan mo fay ñew kuñ fa fekk ñu xamne yaan ci deug fekk luñ ko fenn deug da tok fele ñi xaar kuñ fay fekk kuñ fa fekk nak ñu xamne yow nitu deug nga kon buñu wax yërem xalé yi nguur gi mo wara yërem xalé yi parents yi da ngeen di jox xam li xew nguur gi wax leen ko deug nekkul ci deug loolu dama ngi koy wax diko annoncer te bu ngeen continuer ni li ci kanam moy gëna doy war ñangut xalé yi amatul qualité amatul qualité ci mu nek diplôme dañ koy négocier xam nañ ko bax ci examen nga ñu di négocier ay diplôme na nga am ben diplôme rek pour def tel concours na nga am diplôme pour voyager mais jang bu tollo fofu ana xam xam ba tay ana li mat ñi defon fi ci xam xam ana li ñu wax tabax nañ ko ci école ana milliards ñu wax def nañ ko ci jang bi ciow li di am kon nañ vérifier affaire gatch nga la ma enseigna yalla fay taxaw len fi ngeen taxaw len fa u len menacer taxaw len bu len ragal dara yene ci deuk lolou la bëggoon ni ñi xam ko ci jëtaay bi ak yeneen jëtaay yo xam dañ ko am ak yeen inshallah mais nak ma ngi denk enseignant bu len yotal encore dañ len di nax yotal len yobul len yokal len ay sagaru 5000 10000 ba ci yaa ñu no nguur gi avancer na ya bañ non nguur non lay defé système bi passé dañ len yotal ak 25000 bu gaay nangor ñu ne wala kon 25000 ñu taxoon ñuy ray fa kay fi du 25000 kon dañ tok ci négociation yi dañu xol pexé nguur gi ni mu len di defé parce que dañ len di bolé population chaque année ni lañ def wi fi bëggé jex ñu né nono dañ ko négocier dañu tok rek le mbirum jangale bu len ñoré bu nekké dañu télé ñu dimbali ñu bayé ko ak ñiko man ñoo len koy ñaan ah kat suñu rew lañ fonk dé té xam xam lañ gëm ñun xam xam moy développer rew xam xam moy soukali rew mais du pexé du politique ma nga dégg suñu papa Keba Mbaye mu naan
métier politicien, jarul apprentissage, jarul formation. Kon yalla ko yalla fayal ci denkane yoyu ñu jollen day ci ene jotaay inshallah duñu nopi nak di len yé rek ngir ngeen xam lan moy dox seen rew. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.